dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dalee nag jàmm kii di Ngouda Mboup dal dinay àddu moom constitutionnaliste boobu te it bokkee ca parti bi nga xam ne moo di Pastef gannaaw ban ko dalalee ak sun mbokki way taskatu xibaar yi lam xamle moo di lu jëm ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nee na moo nar a nekk seen candidat te it ba léegi ñoom loolu lañ ko jàppee ndaxte investir nañ ko ñoom ci fukki fan ak juróom ci mois de juin bi weesu ngir mu nekk li nga xam ne moo di seen candidat loolee nag ñoom jamono ji ban ko fësalee ca la nekk nee na ñoom ba léegi nii te it dara mënta tere ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal di nekk li di candidat ndaxte moom lu jëm ci li nga xam ne moom la ko toppee mu di appel à l'insurrection sàccuk téléphone ak juróom-ñaar ci ay mbir yu ci tegu loolee lépp nee na terewul moom mii di Ousmane Sonko mu daal di cay mën a daal di bokk naka noonu li nga xam ne moo di éligibilité bi nee na moom lii di dossier candidature Ousmane Sonko amul lenn loo nga xamante ni mën na ko tere mu daal di bokk ci élection yi leneen li moo di ni moomu di Ngouda Mboup lam ciy xamle ba léegi nii moo di lii di Sweet Beauty moom itam mbir moomee jamono ji kenn xamatul fan la mujj ndaxte lii di contumace bi nga xam te moom lañ ko daal di doon tëjee moom mi daane moom mi di Ousmane Sonko jamono ji mi ngi ne fàng te it loolee nga xam te ni moo di dossier boobu anéantir nañ ko kon bu boobaa dellu à zéro lay mën a doon loolee lépp kon amul benn condamnation boo xam te ni kon tegeet na ci loxol ndoddul ki àndal moo di kii di Ousmane Sonko leneen li nag moom mi di kii di Ngouda Mboup lam ci xamle moo di ni parti bi nga xam ne moo di parti Pastef jamono ji ba léegi day daal di dem waaye daal amul kenn koo xam te ne mën na ko tere mu daal di dem moom parti boobu di Pastef ndaxte imaginer lu mel noonu mi ngi mel ni ku dem ba ca géej gi daal di tey dikk say loxo te naan kat géej gi du dem wax dëgg mënu tere mu daal di dem leneen lu jëm ci mbir yooyu mu di wàllum résistance doodu nee na mook pa appel à l'insurrection daal dina ñëw wute ndaxte lii di wàllum résistance ci sun lii di constitution da caa nekk ca préambule ba foofee fa lañ ko bind ci ni kat ku nekk am nga droit ci daal di résister moo tax ñoom ñu ni kii di Ousmane Sonko moo nar a nekk seen candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la jëm yu février 2024